salaamaaleykum sëriñ bi. aleykum salaam wa rahmatullah. na nga def. sant yàlla bu baax. tur bi naka la. Makhtar Fall la. tur bi ñiy jaay semence ak yëpp yàgg nañ ko dégg de. mel na ni de. tey moom gars yi dinañ mën a jël tur bi teg ci kanam. Fall na nga def mbaa yaa ngi fi jàmm. ay sant yàlla bu baax donc Makhtar Fall bu Agro-Seed. mu ngi Agro-Seed moom bi ñu ko créé yàgg nam léegi. waaw mi ngi bëgg am diir nag léegi. parce que 1995. la yàlla dogal ñu taxawaloon ko. boobu sax tuddul woon Agro-Seed nag. Interface la tuddoon. Interface Trading. waaw nekkoon société boo xam ni bi ñu koy taxawal mbébét bi moo doon pour dox suñu diggante producteurs yi surtout ak marché yi. marché yi pour li ñuy soxla yëpp ci approvisionnement ci ay intrants ak yu mel noonu. marché yi pour bu ñu béyee ba pare fi ñuy jaayee parce que boobu amoon nañu ay possibilités pour créer ay dynamique fii pour organiser lenn ci ay marché au niveau national et puis ubbi ay passerelles pour que production agricole yi génn fii mën a accéder ci yenn marché internationaux yi. kon 30 ans déjà. daanaka kon 30 ans tamit expérience ci mbirum semence. mën nañ ko waxee noonu. at yu mujj yi ñu gis nga commencé di conduire di ànd ak dëkk kii bi maison bi ñu woowee Ridgeone lan nga mën a wax ci Ridgeone. Ridgeone de wax dëgg yàlla société bu mag la ci wàllu semence bokk nañu ci ñett wala ñeenti sociétés yi gën a rëy ci àdduna yi liggéey semence. société familiale la bu ràññeeku la wax dëgg yàlla bëri na ci ay produits yoo xam ni ñëpp d'accord nañ ne ñoom ñoo ciy leader mondial. mais li ma gën a sawarloo ci lëkkaloo bi ma lëkkaloog ñoom mooy ñoom vision ak stratégie bi ñu am pour ñëw liggéey ak ñun waxuma ñëw liggéey Afrique mais ñëw liggéey ak ñun pour ñu ànd développer suñu agriculture. dañu développer ñoom benn approche bu simple dañu ne comme Afrique la ñu jëm nañu dem ba Afrique liggéey ak africains yi ci produit africain. moo tax ñu créer benn filiale mu nekk Tanzanie filiale boobu recherche lay def à partir des espèces locales yi am fii ñu seet lu fi nekk ci ay variétés ak ay espèces yoo xam ne ñoom miinuñu ko woon sax te ñun ñu koy jëfandikoo lu bëri bu ma nee Afrique nag mooy continent bi yëpp région par région parce que Afrique noonu la yaatoo te région bu nekk dafa wuteeg ba ca des ñu wër Afrique ba mu jeex seet les grandes cultures yi nga xam ne maraîchères yi nga xam ne moom la ñuy gën a consommer ñu taxawal nag ay programme de recherche Tanzanie di gëstu yooyu variété di gëstu yooyu espèce di créer ay variétés di def ay sélection ba tey ji mën naa ne ñu ngi commencé génne les premiers résultats ci lenn ci ay espèces yoo xam ne de grande consommation en Afrique. su ne Tanzanie dëkk la boo xam ne mu ngi fële ca wetu Kenya dëkk la boo xam ne kawe na seen mbay est-ce que dinañ méngoo ak mbayu ñun ñi nga xam ni Afrique sowu jant la nekk te fii mbay mi dafa gën a jëmee suuf si dafa gën a jege géej gi. c'est une bonne question en réalité Tanzanie foofu le centre de recherche bi nekk c'est-à-dire que bu fekkoon recherche juróomi phase la phase 1 ba phase 5 première phase bi daanaka foofu rek lañ koy defee mais première phase bi problème mu altitude ak latitude ak yooyu daanaka amu ci solo. parce que premier élément yi pour les nouvelles variétés foofu lañ koy génnee mais buñ ko génnee ba pare dañ koy indi ci région africaine bu nekk seet nag naka lañ ko fay adapté. station bi ñu nekk di Kirène fii bokk na ci station yi nga xam ne dañ fiy def li ñuy wax screening variétal maanaam bu lenn feeñee foofu avec du potentiel ñu ne kii nañu dem seet en Afrique de l'Ouest dans les zones tropicales chaudes ñaari région la même Afrique de l'Ouest chaude humide Bénin mooy pays de référence pays tropical chaud et sec Sénégal mooy référence. chaude humide suñ ko déggee mooy zone bi nga xam ne tàng na te day taw bari. day taw chaude sec mooy su mel ni Sénégal nga xam ne day am wàll yoo xam ne dina tàng mais taw bi demee fa noonu. exactement. ok donc moo gën a yaatu ci pays sahéliens yi fi. donc Sénégal pays référent moo tax ñu taxawal fii station bi donc produit bu génnee foofu rek buñ koy essayer pour suñu zone yi fii lañ koy essayer. kon leer na ni kon su fekkee Agro-Seed indi na variété Ridgeone fii Sénégal boobu fekk na variété boobu am na doole qualité yi nga xam ne baykatu Sénégal bëgg na ko ba pare dina ko ci fekk waaw wala déet.
absolument c'est-à-dire pour mu gën a kii sax amul benn variété bu ñuy indi fii te fekk ñun validé wuñu ko parce que station bi loolu la ñuy def lépp la ñuy essayé ba pare bu fekkee mu nekk ay variétés yu bees yu ñuy defar critères yi ñu koy defaree wala bon aspect yi ñu bëgg ñun ci variété bi pour mu nekk pour suñu marché mën koo nangu ñun ñii ñoo koy définir ñoom ñu trouver solution. yow fi mu ne nii soo doon xool ci baykatub Sénégal yan indicateur ngay won ni bëgg na ko lii ci kaani bëgg na caractère bi ci jaxatu bëgg na ko lan nga ñu ci mën a wax tuuti. bu dee kaan yi c'est un bon exemple parce que variété kaan yi ñu mujj génne daanaka fii la ñu juddoo dañu laaj consommateurs yi laaj commerçant yi laaj ñëpp ñee liggéey ci wàllu kaan yi lan mooy seen problème bu ñu amoon ñoom ci tànnal seen bopp variété yan critère la ñuy jiital ñu wax ñu ko ba mu leer nañ bokk na ci il faut mu saf bokk na ci évidemment il faut couleur bi am nu mu mel bokk na ci résistance yi nga xam ni problème yi tubaarkalla dafa bëri feebar yi dafa bëri résistance yi c'est très très important ak rendement producteur rendement lay wut bi ñu dajalee yooyu yëpp ñu indi fii premier résultat yi ñu testé ko biñ ko testé li mu jur loolu la ñu noté wax yokk leen lii wàññi leen lii defee leen ko nii nangam ba yooyu dajale ñu delloo leen ko ñu def ko yónneewaat ñu ko maanaam itération boobu def nañ ko ak waa Africem pendant 5 ans il faut ñun ñi comprendre ne benn variété daanaka il faut compter 7 ba 8 ans pour ñu mën a stabiliser une variété bi ñu demee ba 5e année bi ba ñu gis ne caractères yi ñu bëggoon yëpp daanaka ñu ngi fi ñoom nag ñu doog a dem seeti est-ce que kii mën nañ ko di bay di ko multiplier stabiliser ko ba pare mu am njëriñ financièrement parce que à la fin de la journée itam loolu lañ ciy wut. suñ jëlee kon variété boobu exemple variété boobu di Loleza kon ñun baykat yi nga xam ni fii la nekk ci Sénégal suñu ñëwee ci yéen est-ce que dinañ am semence bu doy mbaa duñ dem ba ci biir ñu naan semence bi feebar da ko dab mbaa ñu dem ba ci biir ñu naan semence bi dafa manqué nañu xaar est-ce que loolu moom am na garantie boo xam ne yéen di ngeen ñu koy indil fii. ñetti garantie daal mën nañ leen ko warlool mooy jiw bi la chaque du changer parce que ay hybride la maanaam graine bu nekk dafa am daanaka ndey ak baay te parents yooyu ñu ngi Africem donc lu tabee ci ñoom rek nekk doom bi du varié amul Loleza wu daaw ak Loleza wu ren wala yu mel yooyu amul bu fekkee en tout cas variété hybride yi ñuy defar ñun loolu garantie première la garantie fabricant bi ku ci am problème te amagul ba léegi ñu ngi koy sante yàlla nga bay ko mu mel neneen buñ ko gëstoo leneen lay indi comme explication lu dul jiw bi moo soppeeku parce que jiw bi du soppeeku disponibilité bi kooku ñun suñu responsabilité ñun ñoo war parce que nag boo liggéeyee ba mu commencé développé wu da ngay fagaru pour que mu bañ di manqué loolu ñun suñu responsabilité la dañ ci taxaw luñ ci war a taxaw ñu ngi sant yàlla it ba fii ñu toll nii amul moment ci at bi bu ko nit di soxla te fekk nekku fi kon loolu ñun mën nañ ko garantie dernière garantie bi nag mooy li ma waxoon sànq rek daanaka mooy du soppeeku benn variété la chaque buñ ko tant que ñu ngi koy garder di ko liggéey du soppeeku saa yoo déggee nag nit ne parce que Sénégal la ñu nekk itam li fi xew xam nañ ko dama ko jëndoon daaw waaye bi ma ko defaraatee ren ji nangam ñaar ou bien jëndew ko fa mu ko war a jëndee parce que dafay am gis nañ ko gisaat ko waxuma Loleza mais ci xeetu gàncax yëpp nit jënd ko jëndaat ko buñ ko jëlee parce que ñun bu ñu jëlee xob bi rek nga ne ñu suma Loleza bi melul ni mu meloon bu ñu jëlee xob bi mën nañ def analyse ADN bu xob bi ne la kii moom la wala kii du moom mën nañ la ne kii graine première génération la wala kii génération deuxième la maanaam yow da nga ko jënd defar ko génne ci sa ay graine jaayaat ko wala nga bayaat ko la chaque mënul mel ni bi première graine donc yooyu yëpp daf ci am donc ku ci am daal nga bay ko gis lu mu mën a doon numéro bi xam nañ ko contact yi am na buñ ñu woowee ñu tontu leen ci loolu amul keneen nag ku ñu mën a woote ku ñu mën a woo koo xam ne ñun daañu jël responsabilité ci kooku
parce que ñun ñoo ko yore. loolu itam il faut ñun ñi xam. jërëjëf Fall mu des yeneen épisode parce que am na waxtaan yu am solo yoo xam ne bëgg naa ko waxtaanee ak yow lu ëpp gannaaw lii sax ci mbayum Sénégal. jërëjëf Mohamed. li ngay def te mu am solo lool pour secteur bi pour réew mi yal na ci yàlla def barke. amiin amiin yaa rabbi. yal na nga ko yàgg a def. amiin ba ñëpp gis ci seen njëriñ. amiin ñun de ñu ngi lay sant di la gërëm parce que déplacement bi wax dëgg yàlla yombul. dëgg la te saa yu ñu la soxlaa nag gis la. ñu ngi kontaan ci loolu bu baax a baax. jërëjëf Fall jërëjëf. sama maama boy li ma waxoon gis naa. sama maama boy